jabaru jàmbur yi ngay séqal moo yàq sa àdduna te boo deful ndànk dina yàq sa alaaxira munoo am dara munoo dem fenn te mënoon na àgg fu sori ñu déglu témoignage boobu si insalaam bu jaaree waxoon jënd jëm ca Pikine bisimilah. ci Pikine ci ñetti mbaar ci wetu labo bi entré ci essence su Texaco bi ma toog mu ñëw fu waxtu takkusaan 5 heures ñu julli ba noppi mbooloo mu bëri wër ko maa nga ci biir mbooloo am benn defar ko rajo bu ñëw nuyu ko jox ko addiya bi mu ko joxee addiya mu téye loxoom rusu ci kenn loo ko mën a jox maanaam nit yi xaalis tax muy wax loo xam ne xamu ko wala déedéet da lay wax rek la lay jëriñ parce que jullit bu ne boo ko bëggee dimbali da nga koy wax la koy jëriñ tey ak ëllëg la mu war a moytu ak la mu war a def waaye doo xool ci la ngay am ca moom su fekkee nitu yàlla piir nga foofu ngay moytu ndax nitu yàlla day moytu wërsëg nitu yàlla dafa am lu bari loo xam ne du ko faale moo tax bi mu ko joxee addiya li muy nekk nag kilifa ci biir nit ñi te man li ma jaaxaloon sëñ Assane Salam ma fekke mooy nekkul ne da lay xaar ba am na ñoo xam ne da lay woo ca ruq ba ne la gis naa ci yow nangam bàyyil nangam defal nangam mais moom ci biir mbooloo mi la lay waxee li mu lay wax bi mu ko joxee addiya ci biir mbooloo mi la téye loxoom ne ko sëñ diw wallahi azim tur yi xam naa ko xam naa fu mu dëkk mën naa lay ba këram xam na ma xam naa ko waaye comme kii la mu ne ko bàyyil jabaru jàmbur yi ngay àndal moom moo yàq sa moo la yàqal sa àdduna ba noppi te boo sàggun dana yàq sa àllaaxira maa ngi toog billaahi wallaahi taala mu jooy ci kanam ñëpp am gàcce nag lool te moom faaliwul ku am gàcceeg ku mer ak ku rus ak yëpp moom yoram new ci moom li mu gis rek la lay wax munoo yor dara wallaahi nii la ko waxee munoo yor dara munoo téye dara munoo dem fenn te war a àgg fu ne waaye jabaru jàmbur yi nga àndal nga war a baax moom da ngay ànd ak ñoom ku dégg bëccëg te bàyyil jabaru jàmbur yi billaahi wallaahi taala yaa ngi say jabar yem ci noonu la ko waxee moom ñu jooy jéggulu nag mu ne ko boo bëggee ma jégal la yàlla ngay jéggulu wallaahi nii la ko waxee yàlla ngay jéggulu doo ma jéggulu man dama la wax rek lii tax nga jëriñu tey ak ëllëg waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax doon guddal nag ndax tey suba sànq nii rek dafa am sama benn waaye boo xam ni dafa maa woo El Hadj Malick la tudd moo ngi nekk ci daayira France bi doon jàmbaar lool un écrivain dafa demoon nag ren ci magasin Salam gi bi mu demee moo ngi daloon kër Alioune Badara Ndiaye jëwriñ mu toog fa gis fa benn góor gu dëkk Kolda góor gu xaw a ndeysaan sonn lool mu dikk góor gi mu xamal ko ni ñu de suñu dëkk ba mu ko ca àll Kolda ba waaye daal am ab teen daal bu ñu ko amoon dëgg fa yàlla dinañu arrangé maa ngi nag nee na moom ci sur le coup rek mu xalaat benn fondation sadaxatul jaariya sadaxatul boobu nga xam ne nag ngir def rek loo xam ne si amaan boo fi bàyyi ko da lay fekk sa bàmmeel dawal sa bàmmeel mooy man mbërub teen bu ma ko waxee nag mu ni idée bi mu def moom am na 25 personnes 26 la ma wax ne moom bu amee moom il a juste besoin de 30 personnes ne ma 30 personnes bu ko ne joxee 10 000 loolu mat na 30 personnes ku ne joxee 10 000 te day yomb te kenn du ci gaañ mu wax ma ko sànq ni ma nag wax na ko suñu daayira France bi ñu ci bëri wax na nag wax naa ko mboq ñoom jëriñ ñoom sëñ Abdou ñoom Daam Kan ak ñoom wax na ko ñoom Cheikh Mbacke ak yeneen gars yëpp ma ne ko nag loolu du am foofu d'abord man li ma ciy contribuer mooy première teen bi moom dañ koy defar moom jàmbaar ji moom nee naa ko moom loolu moom teg ko sama loxo sama waa ji laa sama jàll moom man maa amoon jot rek ndax sax ma si naa jibil loolu daa bëgg nga def ko sa yitte daa bëgg nga dugal ma ci àll bi nga foo amul teen nga def ko fa ma ne ko nag léegi kon première teen bi ñun ñoo koy defar waaw def ko commencé ko bu ñu ko commencé nag ci bés ba incha allah rabbi nan taxawal fondation bi waaw fondation bi nag nit ñi mu gën a bëri mu gën a baax ndax fi ñu ne bu dee 30 personnes ku ne 10 000 bu dee amee par exemple 500 personnes ku ne ñaar fukk dong ngay joxe su ko defee dañuy mën a defar dëkk yëpp da leen mën a defar ab teen ndax loolu kat lu am solo la si Salam bu njaareem jëmm ji ni wax ma fàtt tur wa jëmm jooju sëñ bi wax na ni bënub teen dong moo tax ma dem aljana waaw kon nag mbir maa ngi noonu incha allah rabbi projet bi nga xam ne si moom la ñuy waaj a daal bu ñëwee Sénégal na ko ñëpp bàyyi xel mooy fu dëkk bu amul ndox nañ fa defum ndox incha allah rabbi ngi jëm yàlla ak sëriñ bi na ko ñëpp waajal ku ci bëgg a bokk it boo wax ma ko ma jox la numéro ala El Malick mu dugal la ci fondation bi mu yaatu ndax sadaxatu jaari yooyu kat mbir la moo xam ni bala nga koo xam nga dem ba faatu te adduna bi kat jule góor baax na loolu waaye wuuru boo xam ne yàlla nangu na ko déet waaye lii moom jëf la joo xam ne da lay fekk sa bàmmeel kon nag mbir maa ngi ñoom jërë ngeen jëf. toog waaye keroog jëlee naa fa tiit moo xamee ne nii kenn mënu la ko wax. dañuy wax ba fi mu ne ma yow de ñu ngi la jéngi jëme sawar ma jóg nuyu ko
mu ne bisimilah dugg jiitu ma toog mu dugg ci biir ma toogal si la ma toog ci suuf wax ma toog ci suuf waaw ci lal bu ndaw bi mu ne ma toogal ma toog ci suuf xamee ko fii baax na miskin mu yoroon am na ay xale yu ndaw mu di leen ci jox xam naa ne classe googu saw sàgg ci yow mi sax man ndax bu ay xale mu leen ko jox am ci koo xaye kii mu yëkkati miskin ma yoon jox ma ko ma delloo ko jël ci benn miskit yi comme maa ngi ñëw loolu jëkk a ñëw ma jël benn miskit yi daal di commencé toog jamante ah waaw mu laaj ma fi ma baaw ma wax ko njaakaan waaw foofu laa jóge mu ne waaw ah yow lu la andi woon may ko dama laa siyaare si woon mu ne waaw foo ma dégg ma ne ko Pikine de la ñu doon waxtaan daal ba am ku fa tudd ne sañ tudd la fa ma ne man maa ngi dëkk njaakaan ak njaare moom jege loo ma kay damay tey jii nag ma xëy ne naa la siyaare si mu ne waaw dama lu baax léegi nu toog waaye keroog jëlee naa fa tiit moo xamee ni mii kenn mënu la ko wax dañuy wax ba fi mu ne ma yow de ñu ngi la jéngi jëme sawara kuy sa sëriñ ma waaw ko mu ne waaw xanaa sa sëriñ dafa xamut dafa gisut loolu ma ne ko xam naa da koo gisut mu ne ma gumbo buy omat gumbo ñu jëm ci pax te taxawu yu nuy def waa xanaa dañ ciy daanu rek mu ne ma mooy sa sëriñ boobu foofu nag tiit naa ba xam ne xamatuma sax lu may def waaw léegi mu ne mooy sa sëriñ boobu gumbo mooy ummat gumbo ñu jëm ci kam buñ taxawu daanu ca waaw ma ne ko xam naa da ko xamu ko kay te daat ba fee keroog daa mel ni maanaam yëf yi dafa yëngu ndax da ngay tëdd dégg ni dënn bi wax léeg-léeg moo mel ni ku fekkoon ba doy ma dellu commencé wax na ma nag ca tund wanu wër foofa yoo xamee ni yi ma ne su caa yëgg waaw ca tund wa njaakaan ca tund wa tudd la ay kilifa foofu la war a wër foofu ba njaagee nag tudd na ma sax benn dof boobu ñu ngi ko roboon ca ginnaaw nji ñu ne dof la mu ne dof boobee de dof fa nit ñi nit fa yàlla waaw te foofu sari i daana fa jaar ba ñuy gis ay yax ñu naan lii de nit lañ fi dencoon mu ne ma dof boobee dof fa yàlla nit fa yàlla dof ci nit ñi bu ñu xamoon dof boobee de mu ne bëri bam bo di ko siyaare ku baax la de ba guddi nga jàpp ba set léegi nga julli nangami rakka saar wi di saaru xul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun mu ne ma nga jàng koy nangami yoon julli nangami rakka soo ko defee mel nga ni ba ngay ni liir buy soog a juddu ci bàkkaar waaye bés boo defaatee misaal yooyu dara mënta te sawar rek nga jëm ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin boobaak léegi yàlla son borom dimbali ma ba loolee moom yàlla jàppale si ba fii ma neegum xëy na yàlla mën na maa gën a dimbale waaw lii de sab jotaay ak moom nga xam ne daal ba ma waxee loolu tiit naa ba sama yaram bi boo ci doon dëgg duma ko yéeg fii de jaar naa fi ak moom fi nag ma demee nag léegi su ma toogatee ay jamono rek ba sama xel de ma daal di ñëw waa siyaare si ko ndax su ma yeboo ne lu ma jéem a xam maanaam jéem a jublu ci maanaam lu jublu ci yàlla moo ma tegtal yoon wi bu demoon daal tey ne maanaam tey ni dongo buy jàng mooy sama sëriñ boo xaye moo ma wan
moo ma wan fi ma war a aw ak yoon wi waaw may def nag léeg-léeg suñu jotaay léeg-léeg mooy ñëw bu fekkoon damaa mën a bind wallaay asim dinaa jële ci moom loo xamee ni lii bari na ndax yu bari na ma ko waxee comme mënuma bind dama koy fàtte waaye moom mun noona woo mu ne gis nga doomu aadama am na koo xamee ni kii su jógee di dox tànk bu mu siqi teg kanu takk ci aras ta xamu ko kanu takk ci aras ta xamu ko waaw ne loolu am na ci bindeef yi te moom fekk du ko xam waaw te am martaba mu toll noonu fa yàlla waaye xamu ko waaw xam ma ne nag yu bari nga xëy daal su ma dem naa ba lu ma am lu ma xaw a jaar bu ma ñëwee dina ma ne bu dee li am mu ne ma utal nangam ak nangam ak nangam def ko bu ma dee loola day daal di saafara man kay yu mu génnee àddina damaa defoon ne daal man sama àddina kii ma ko noppee gis ñu ne kii na ma ñëw ca béréb bam ba wala asim àddina moom kéetuma ci dara yii day yàlla defal na ko sama digg moom waaye su ma demee ab diir bu ne su ma ko gisu rek daal di ñëw siyaar yoon man mu gisee sama asaka la boo juddoo andi ko yot ko boo fee lan gëj a gisee ma demee diggante boobu rek la xew-xew boobu daal di am. njaakaan lu mu joxoon njaakaan boobu. waaw njaakaan boobu de xam nga maanaam am na ci yoo xam moom du luñ mën a wax yéen i moom xam man ak moom rek ak yàlla waaw ndax nit li bi neex a dégg moom lañ mën a nit li waaye am na boo xay bi mëne su ko nit li waaye moom yàlla de woon na dimbali woon na ma ci moom daal ba moom sunu masaan toog moom ca dëgg-dëgg yu bari na ma koy ba mën naa ko waxee ci suma dëkkandoo mu nga dëkkoon ci nguy waaye bopp buy mitee ko jaaxaloon lool ñu ne daal ñu ne ko daal demal njaakaan ci Aliou Faye da am na sëñ bu muy dem foofu ba mu ñëwee nu ànd mu ñëw ne daal dama bëgg nga yow ma ne ko mën na noo dem ba nu àndee ba ñëw fa siyaare si ma xamal ko ne kii day moom bopp buy miti day moo ko lëjël boo xamee daal moom daanaka gis nga ni mel te xele la waaye gis nga ni mel dama jeex tak ba mu ko bindalee la mu ko bindal ne ko ne laara mbaxana bi na ko def ci biir di sol mbaxana bi foofa tey boo gisaatoon tey ko gisoon ko de boo gisee tey nii ni mu toll tubaar fa mu ngi umul ko raag yi loolee def naa ko fa am moom am na fa kenn ko kit ba mu wax ba mu leen ndax man kum doon naa yaatal kum si leen maan leen suñ waaye xam nga nit ñi maanaam dangay wax boo dul borom daraja duñu ko gëm wala daal mbiram daal ku fa yàlla woo rek ndax mbiram moom wooteef sunu borom rek ma fa yóbbu fanaanoo ma ne su ma xëyee dem fa dégg-dégg ba ma ko déggee fee it ku ma ndax man dama daan def ñaari bu ma déggee maanaam ku yaakaar ne baax na rek bu ma ko mënee siyaare ji ko ca siyaar boobu ak ne mu jàll foofu loolu laa jàllantoo ba ñëw ci moom waaye moom mbiram sunu borom daal waaye day moo ma teg ci siraatal mustaqima ndax day ku demoon ban yor jéngub leen xam nga xel ne yow sa mbir yàqoon na waaye nag ci sama leen day rafet naa njort ci ne sama mbir mën naa baax waaw foo wala ma ne woon doom ju góor ci sa ndig su juddoo nag ma ko tuddee ma ne ko man di sëñ bi ginaar sax su ma ko amee ay jigéen rek lay kii man di jur gu ma am sax di ay jigéen man fii di aw ma benn góor di aw ma ko ay jigéen laa am
mu ne mais waaw noonu ma la wax def rek boo ni defee mu ne boo ma ko tuddee dana dund dana am wërsëg sama tur tuddee ma ko ma ne ko baax na kon nag yal na yàlla def mu ñëw ah moo tax Assane mi ba mu leen ma tuddee ko mel ne loolu lay mu waxoon ah sant yàlla waaw sant yàlla bu baax nga xëy daal moom xam naa daal ci jamonoom sam xel dal na lool ci yu bari yooyu suma jaaxlee rek waaye bi mu dëddoo de mel na ma ni sama àddina sépp dafa tukki lii de moom yàlla sun borom defal na ma lool ci moom xëye ah sant bu baax it laa cee ba fi mu ne saa yu ma jullee suba ba nuppee ñaanal ko keroog ba xéwal ak añ bi ñëwee ba tey son naa fa coono ndax dañ maa boole xel yi nu añ bi doy ñu añ ba rek mu jóge ci ñëw tiim noo ne ma lii daal loo bëgg fas ko ci te lekk ko na jeex ci ko regg ba nuppee dama mujj lekk rek bu ma tibbatee tib bi bu jëmatee li ci biir bëgg a ñëw te ma am yéene yi rek bëgg koo lekk mu jeex rek nga xay daal tiitaanga jama amoon ca première ba mujj giit añ bi sonne naa ci coono boo xay bii de ndax sa mbir a ngi ci lekk ko mu jeex waaw ma lekk te li fi des bu ma ébu doon dara li fi des matoon na ma ab añ dama lekk ba su ma tibbatee bi li ci gémmiñ gi bëgg a dig lépp ci am yéene lekk ko rek fii dem jaar na noonu naay daal kii ma sunu borom la woon de te man de xam naa ne yaakaar naa ne lu ma jagle yàlla ak mooma del na ma doon ne ma na nga fonk julli waxtu yi juróom julli yooyu itam leen te tànnal na ma ko ne ma jullik suba maanaam daf ko tànnat ba julli gee ne gee bés penc bu ñu tàggale kii bis gee la ñu tàggal ñi jëm àjjana ak ñi jëm feneen ba ci julli yooyu mu ne julli yooyu nag saa yoo ko dee julli am na foofu buñ fa yeggee julli génn gu ne mu tudd diggante doxu liñ ko war a waaye ne julli génn gu ne bu waxtu weesee mu ne kii kat moom ku ma doon fonk la di ma julli kon léegi tey jii nag daal di lay jël mel ni ab yoo yóbbu la ca weneen waxtu wa noonu la ma ko limale ba ci julli gee ngeen góorgóorlu ci yàlla góorgóorlu ci julli góorgóorlu ci weeru koor yàlla fekkal di joxe muuram koor te tuub bu baax dellu ci yàlla la parce que yàlla rek am njëriñ ndax suba coo daal ne tukki fa yàlla nuy dekki tisbaar dañuy fay takkusaan dañuy fay sa jëf yi timis nañu faasaloo te dina jëmaa jàng jëm safara génn du gaa jëm fekkee yaa ngi julli waxtu juróom waatu suba fiñ lay sange fiñ lay jullee julli suba nga tàllal xam rek di leen ko def mbirum ci bàmmeel bi day daal di aw fóon la teral la bégal la yaatal bàmmeel bi teral bàmmeel bi ba teg la ci tisbaar def noonu takkusaan def noonu timis def noonu gee def noonu day la tegg ci àjjana bu ko defee nga ne man day ma diggoon ne balaa kenn dem àjjana ñu nga jékki-jékki siraat man maa ngi àjjana te gisuma siraat ñu ne siraat kat yaa ngi ko jéggiwoon ci àddina waxtu yi juróom yi nga daa julli ci nga jéggiwoon siraat diggante subaar ci subaar doxul junneer na diggante subaar takkusaan doxul junneer na diggante takkusaan timis doxul junneer na diggante timis ak gee doxul junneer na diggante gee ak àjjana doxul junneer na mu doxal juróom junneer fekkee daaw ko julli na da nga koy doxal sa tànk te safara nga koy dox dafa benn bésu foofu weer la fii weeru foofu at la fii atam foofu fukki at ak yaar la. waaw boobaag léegi itam maa ngi ciy jiim de maa ngi ciy jiim de ndigalam yàlla la mu waxoon lu seede maa ngi ciy jiim ndax ki la wax lim la wax te wax yi amul naa tooy loolu day wax ne nangam nga defoon muy loo xaye lii aw ma leen lu ma ciy nattable waaw xam nga loolu moom
yaa jël nangam ba noppi te nangam li muy le yaa ngi ko jëlee béréb sàngam nangam loolu kay xam nga du lu ñu nattable waaw kenn du moom waaw fii day jaar nañu fi. suñ boobu nga jël woon noo mujjee moom. moom kay dama mujj daal. waaw damaa mujj daal di raamaat feneen comme moom kay yëf ya moom doy na waar. lam ci waxoon rek maanaam daal moom mel ne loola rek a ca ne rek maa mujj daal raamaat seetaat feneen. aouzu billahi mina shaytaani rajim noo ngi muslim ci daa nekk pexeem alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yi nga bàyyi jërëjëf ci li la Seydina Asan Salaam bàyyi woon dénk la ko te muy ragal yàlla ak jaamu ko ak bañeti ko mooy nga sàmm ko ku ne mën cee dégg boppam ku ne mën cee gis boppam gumba gu téye gumba di ko ommat jëmale ko ci kàmm te muy safara yàlla na ci yàlla musal nit ku nekk xool boppam képp koo xam topp nga ko tam lay digal lu oroog lii yàlla su mu diglee yonent sallallahu alayhi wasallam diglee ko fàttalee ko nit yàlla di ñu ko fàttali bu ba tey ba ci Seydina Asan Salaam wax na ko nee na képp ku la digal lu wuteeg loolu na nga ko bàyyi te topp ndigal lii wa hakaza al amru min indillahi fa'alisuhu mukhlisan lillahi mu ne ndigal lii mu ngi bàyyi ko ci suñu boroom na ngeen ko jàpp te sellal ko wa kullu amri xaalifun bi amri fa tatruku wa taqul bi amri bépp ndigal lu ute ak ndigal lii ñu leen digal na ngeen ko bàyyi te jàpp ndigal lii te xam ne mooy li wér dellu ñu wax ne duniya wal uxra xuddan wa taqwa yaa uleel baabi dum bi taqwa àdduna ak alaaxira day ragal yàlla ak njub rek moo fi am solo yéen ñi am xel na ngeen ko topp kon nag yéen ñi am xel yéen la suñu borom di waxal waaye yéen la yonent di waxal waaye yéen la nitu yàlla yi di waxal nit ñi itam ñu bëgg lu baax lañ ba waral na képp ku woote ñu wuy si la ndax bëgg lu baax ak bëgg yàlla waaye nag des na ñoo xam fan la ñuy teg seen tànk loolu nag moo waral suñu jug ak topp mboorum Seydina Asan Salaam mi nga xam ne suñu borom moo ko yónni woon ci jaam ñi di wax ak moom wax ak jaam ñi ñuy siliwaat yoon woowu mu jaaroon ngir yeesal ko niki ni Sëñ Tuubaa waxee ne lil Mustafa na waytu may jaddidu sunnatu xaraawa indi ahmadu ñu jugaat ñu nit ngir yeesal yoon wi Seydina Asan Salaam jaaroon tamit yoon buy fàttalee yonent bi fooleem gaa yu baax yi ñu di ko sulli ngir nit ñi mën a tegwaat seen tànk xamaat ne lii mooy yoon wi xam moom la suñu borom dële ngir nit ñi mën a fàttalikuwaat Seydina Asan Salaam waaye ngir tegu ci yoonu siraatal mustaqim lii rek mooy sëriñ bi te lii rek la sëriñ bi gërëm ndax sëriñ bi ñëw na àdduna loolu ngir nit ñi defaru ngir nit ñi jariñu ngir nit ñëpp mucc loolu nag ba tey mooy continuer ci waxtaan yi ñu def mu dugal ci mbóotam muy témoignage yi ak njariñ yi nga xam ne mooy xettali jaam ñi di leen nital yoon bi kon képp ku dugg ci biir lii rek di diglu waxtaan di ko jariñoo di ko dégg te di ko jëfee yaa ngi ci biir sëriñ bi gis na la jàpp na la waaye képp koo xam te ne nekkoo ci rek yaa jàpp sëriñ waaye sëriñ bi jàpp la yàlla nañu yàlla sàmm te aaruñu te dooleel ñu may ñu wér a gudd fan ba mboorom bii ñu koy sàmmal ñu gën koo mën a sàmm ngir nit ñi mën a xam seen cosaan ñoom nit yàlla yi ba mën a topp seen mboor ngir mën a taxe ëllëg. bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaaka ka annaka la tamuutu abadan wa amal li axirati ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn fu fees lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne
ida zalla al aalimu واصل جميع المؤمنين ربنا أسألنا رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال علم الغيوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واصل جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله وتعظيم ودين الله واصل جميع المؤمنين ربنا أسألنا رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال علم الغيوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واصل جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله وتعظيم ودين الله واصل جميع المؤمنين ربنا أسألنا رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال علم الغيوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واصل جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله وتعظيم ودين الله